asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu ak di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko mbokk yi tey nag dañ leen dikkaat ak yéen ci géntu fas ndax xam nga aw fas maanaam dafa bokk ci lu ñu taamu lool luy tegtale ak yëkkatiku bu dee ci gént wala ak pal wala teranga wala soxna wala jëkkër wala alal naka jëkk muy bokk ci li nga xam ne nit naka jëkk da ko fonk ndax njariñ ñoom koy indil moo xam ci wàllu liggéey moo xam ci wàllu yëkkatiku moo xam ci wàllu transport moo tax gént ko moom it bari na yu muy tegtale te war nañ ci dikk ak lu yaatoo yaatu ndax dafa bari li muy dikk ci gént yi ak it ku nekk ak niñ koy génte ak it moom gént yoo xam ne xusuusiya la ku nekk takk-takk yaa nga ca am bu ko defee nag ñu indi leen ay takk-takk yoo xam ne yaakaar nañ ne wala sax mooy lu bari na lu muy daje ci suñu seetlu ak suñu yàgg gëstu ak suñu yàgg topp kon aw fas ci gént mën a tegtale ak yëkkatiku mën a tegtale ak pal mën a tegtale teranga mën a tegtale soxna mën a tegtale jëkkër wala alal ñaare bu fekkee ko xam ne day xëccoo lu mel ne ak pal gu mën a doon gént war fas loolu yaa koy jël maanaam yaa koy bu doon lu ñu xëccoo la yaa koy gañe bu doon foo déposé ay kayit la wala concours moom it da nga bokk ci ñu am ndam ndax fas moom ñaare teranga la naka jekk buur yi moom lañ daa war ak ñi am barke ba tey nga seetlu ne bu fekkee fas wam war fas wu jigéen la ñaare palga wala daraja ja ñaare mën naa jaare ci aw jigéen nga jàpp ci ab takk-takk ne ba tey bu fekkee fas wam war amul laab amul ti teg pal gu naqari lay doon wala goo xam ne day am ay jafe-jafe bu fekkee nag yooyu yëpp am na ko loolu boobaa daraja yu mat lay doon ak pal gu mat lay doon ku gént aw fas wu am teg am laab bu dee jigéen maanaam nga gént ko mu dugg sa kër mu wax yi fas woo xam ne am na teg am na laab nga gént ko mu dugg sa kër loolu bu fekkee fas wu jigéen la dañ lay xamal ne da nga am gan gu jigéen goo xam ne am na borom kër ñaare loolu ab takk-takk la ci ba tey bu fekkoon na koo xam ne day listixaar ab sëy gént war fas wu mokk wu tàggatu loolu dana tegtale ku am daraja bu dee jigéen la muy jigéen ju am daraja lay doon borom martaba lay doon bu fekkoon na góor la it góor gu am daraja lay doon bu dee dafa gént ba tey ci ki nga xam ne day listixaar ab sëy mu gént war fas wu màmm mooy fas wu mokkut maanaam fas wu naqare daret bëgg laa daaneel loolu day tegtale bu fekkee jigéen la dañ xamal ne jigéen ju naqare yor lay doon ku bari lu muy fay lay doon bu fekkee góor la it yow jigéen yaa ko doon listixaar nga gént war fas wu góor comme noonu fas wu di màmm dañ lay xamal ne ba tey jëkkër ju naqare àndal lay doon ba tey bu fekkoon ne comme masalan sëriñam ñaan la mu gént mooy ñaan aajo moo xam tasxi lay doon wala tàggat wala leneen lu muy def gént gis aw fas wuñ yeew moo xam moom moo ko yeew wala dafa gis rek
ñu wan ko noonu ñu yeew ko loolu dana tekki ak jekku, dana tekki ñaan gu nangu. bu fekkee ne danga gént saw fas faatu, benn alal juy yàqu la, wa illaa jëkkër juy faatu, wa illaa soxna suy faatu. bu gént yéeg ciw fas mu tàbbal lab ci teen wala mu dugal la fu lëndëm, loolu dana tekki, bu fekkee yoon la bul dem. dana tekki tamit soxna wala jëkkër ju lay indil gàllankoor, wala àndandoo koo àndal di liggéey moom it ku lay indil ay jafe-jafe. bu dee ko xam ne daa tëdd tawat na gént fas wu rafet mu mucc ayib ami laaf mu ñëw mu war ko yéeg ak moom, loolu dana tekki ak texe, dana tekki koo xam ne boroom cër lay doon ca tawat jooju bu ca faatoo ak texe la. ñaare nag ñi nga xam ne dañuy faral di góorgóorlu ci yàlla ak di sellal wala di sikar tur yàlla lu bare bari ak tur yàlla bu mën a doon, léeg-léeg mën ngay gént ay fas yu wuuteeg suñu fas yi, benn nga gis ko ci barab yu tedd comme ñuy wër Kaaba ga wala ñuy wër baytul maqdis, wala sax léeg-léeg lu mel noonu ñu koy gént ci jumaay Tuuba. yooyu ay mbindeefi borom bi la subhaanahu wa taala. wala sax nga gént lu mel ni waa ahlu badar ñu war seen fas yooyu, yu mel noonu danay dikkal ki nga xam ne day liggéey tur yàlla wala day góorgóorlu ci yàlla, ay xeeti kashfu lay doon. ba tey kuy liggéey tur yàlla it moo xam xalwa lay def wala riyaada wala yu mel noonu, rawaan yi mën nañ koy dikkee ay fas. buñ ne rawaan nag mooy sinfun minal malaa'ika la, ndax wolof mooy yàq tur tudde ko rawaan, rab léeg-léeg mu jubli ci tudde ko rawaan ak yu mel noonu, waaye rawaan tur yàlla ñaare liñ ci jublu rek mooy malaayika yi nga xam ne ñoo koy xidmaal. su dee koo xam ne nag dafa tëju di sikar tur yàlla riyaada wala xalwa, rawaan yooyu mën nañ koy feeñu nag, benn bu gént dañu yor ay laaf wàcc ci barab ba, moo xam dañ koy misaal, moo xam dañ koy junju, moo xam dañuy wax ak moom, mel noonu rawaan yi tur yàlla dana koy def. ku gént nag aw fas daaneel la, loolu dana tekki ak folliku, dana tekki ak ñàkk, dana tekki sëy bu tas. ku gént aw fas weq la nag ba tey loolu dana tekki naqar way am, wala koo seqal ay jafe-jafe. mook masalan ku gént aw fas màtt la, yooyu yëpp gënut, mën naa tekki naqar, mën naa tekki feebar. kon mbokk yi lañ leen indiloon daal ci ñu gën koo yaatal ci aw fas boole ngeen jotoon a wax. gént nag li ma leen di wax saa yu nekk rek deesu ko jeexal, ay takk-takk la rek ak dégg. soo ci bari ay takk-takk am ci dégg rek bu yàggee jaare loo gént rek danga ci xam dara incha allah. kon niñ leen koy fàttali saa yu nekk rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax loolu mel na ne bokk na ci li koy dundal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa